moy nga dipp nek lo seen bu wala seen xol te gisene alhamdulillah wala def bonop to le seen bu gona na ko nek ngi len seen bu baax ndax tayni bi amul lu mu digel seen ci wax ko ni na len seen bu sa do def ngeen ko kon nak da seen xel dal te seen lo rafet te seen yaakar na do def te xamne ligueul seen ci wax la seen ko la dal wax rek mo ci li ci am solo moy faso bi wa na wax e baw nak seen yu ni ci ko seen am bi seen ba seen da ngay yeesal ak baax baax di le gëre bu baax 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 te di la ñaanal tam yow solo bi tay bi su mu soxa ligueul bi nga xamne te yalla def na nga nekk jëwriñ ci te and ko mom mi and ko bokk tan bi nekk na bëpp ndax ñu ñëpp te yalla ñu ndax tay li rek mo li ñëw ci sëriñ ñu ñëpp te yalla rekkal ñu wa ligue bi nga xamé ne cheikh mamadou moutaha am na ci yaakaar jël sa ahmedou def ko jëwriñ ci neena te yalla ko sepp do seen ahmedou ndax seen si ñëpp seen mel la ndax ni bu fekkee day ko ko ci diine day ko ci tali bi amul dara la ñur ñaar ko rek ñaar ko dem bi yëpp ñëpp ak kàttan ak kéro ba jëf ci mëna gaaw ndax ba ko sëñ bi sa daalee rek la ko boole nga ko soxla bu yàgg ko wax na lu bëggal lu ñu waxal dañ koy baax rek na sun yëpp wax nañ te ñoo gis ak kat yi mu dégg ak lii seen bàbba sëñ bi wax léegi lépp lu jëm ci kàddu sun ya ñe la moom dal lu ci lay wax lu yesu ñaan lu gëm bi ak jàmm te ñaan fekkee ko te ngeen fekkee ko ñu fekkee ko moom itam ñu taxaw ko waat ñu jëmbat ko sëñ bi ba te kàmbalaat ci leneen. والسلام عليكم ورحمة الله.